الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق الناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة سيقي أعذر لنا بهذا المعذر ولتؤتفي بالنصرة تأتي لنا بسفر نيجي ورا كوماسي سي فاما من أوتي كتابه بيمينه ci suratul mulki muy tabaraka yàlla di fi wane ne ab jaam lépp lu mu liggéey bu ëllëg yowmal qiyaame bu dee lu baax ma joxe ko ndey jooram waaye bu dee safaan ba bu ma koy fay càmmooy laa ko koy joxe loolu nag jar na ni ku nekk góorgóorlu ci lu baax ngir bu ëllëgee bi lay fay sa jëf ju baax suñ la koy jox nga bég kontaan waaye ku fi nekkee caaxaan ba ëllëg yowmal qiyaam bu ñu lay jox sa téere jëf sa càmmoñ lañ la koy joxee mooy li nga jàngoon te risaala ba rek li koy jox sa gannaaw lañ la koy joxe mooy dañuy jox sa loxo càmmoñ bëttiku sa gannaaw bi mu fël ci gannaaw ñu doog laa jox sa téere nga jàngee ko noonu kon yàlla saa bu tuddee lu baax fañ jëm mu tudd ñi def lu bon fañ jëm kon bu waxee ne yéen ñiy def lu baax bu ëllëg yowmal qiyaama danaa leen jox seen jëf waaye su ma leen koy jox seen ndeyjoor laa leen koy joxe wax leen nit teraanga ji ñu xam ëllëg yowmal qiyaama bu paree ci loolu na tudd ñi nga xam ne ñoom lay joxe seen téere seen wàllu càmmooñ te mooy ñuy def lu bon wan leen it fan la ñuy jëm ak seen rëccu te ëllëg yowmal qiyaama dafay fekk rëccu jëf da fekk rëccu booba jëf day wees day fekk bu bala ngay rëccu day fekk jëf wees ndax yowmal qiyaama moom amaatu may ma delloo xar na lem liggéey déedéet yowmal qiyaama bu mu xasee ba dem xamutul may ma delloo xar na kon nag lu waay mën ci góorgóorlu si jëf lu baax balaa matti bee jeex soo ko def loolu sama sëriñ di wax Seydina Aliou Njegéen yàlla yàggal ko fi te wéral ko mu ne match bi daal àdduna match la fexeel daal balaa match bee jeex loo mën a dugal si bi dugal waaye bu match bi xasee jeex nag bii boo dugal kenn du ko kon loolu na neex na misaal tey buñ classé ba équipe yëpp dugg si nekk biir match bi ñuy fubal bii boo dugal te du hors-jeu bii boobu mën nañ koo kon waaye nag bu match bi jeexee nag jëlal bal bi jàkkaarloo kaay di dóor ba xam day ko kon dem kenn du ko kon ndax match bi jeex na gannaaw match bi jeex na bii boo dugal kenn du ko kon xaduna tamit match la bu match bi xasee ba jeexit bii boo dugal kenn du ko kon boo jaamur yàlla it ba yowal qiyaam perte nga loolu ba tey dafay aji si du àdduna rek ba ci même daara ji nga nekk soo jàngut ba ñu bi passé ba ñu bi jot ko laaw te jàngoo perte nga xamutu même dafa dem jàngiyaat moo tax kenn ku nekk jamono ba nga toll loo mën ci lu baax góorgóorlu def ca balaa temps bi passé moo tax yàlla mu ne faamaa man uutiyaa daal koo xam ne joxeem na ko kitaabu téeréem bi yemi nii ci ndeyjooram ka muy ñu baax ñi fa yaqulu dana wax ne mbooloo ma ne leen haawu kaay leen iqru ngeen jàng bu la neexee nga ne iqru ma jàng kaay leen ma wàññi sama téere bi biñ ma ko joxee sama ndeyjoor kon mooy wane man daal examen naa tal li wax ya baax haawu ma kaay leen iqru ma jàng wala nga ne iqru ngeen jàng kitaab bi sama téere bi mooy daal li ma yàlla jox ba ma ko xoolee daal xool naa nekkati yoo lu baax laa ci xam te mooy sama téere bi joxale ma ko sama ndeyjoor kon fan laa jëm mooy aljanna mooy li leen jàng si risaala ba rek kenn ku nekk daal sa résultat wu aljanna yaa ngi koy xamee sa biir bàmmeel kenn ku nekk sa résultat wu aljanna yaa ngi koy xamee sa biir bàmmeel daal bu doxee bàyyil xel ne àddina nga jëm sa biir bàmmeel nag bu doxut bàyyil xel ne safara nga jëm waaw moo tax képp kuñ jox sa téere sa loxoom ndeyjoor da ngay bég ne mbokk yi kaay leen comme kuy dem université rek wala kuy def examen bac wala BFEM dégg nga ñu rappel ko ne diw de am na bac na may bégee di wax dem ci ay mbokkam di wane bagam wala mu wane BFEMam na may kontaane ëllëg wal xiyam bi noonu lay
moo tax mu ne ha umu kaay leen iqru ngeen jàng wala iqru ma jàng kitaab bi sama téere man de indi naka man sànnantu njottoon naa andi naka man mu laaxir aji dajee la isaabiya réglé bi mu ne man bi may nekk àdduna wóoroon na ma ne bis dana jot ma dajee yàlla ñu réglé ma jox ma sama téere jëf man wóoroon na kon yow mi nga xamante ne yaa ngi sikki saak yow xam dana xam wala du xam réglé du xam wala dana xam bàyyil xel ne peut-être yaay nekk kon bu la wóoree ne ëllëg dañ la réglé sa jëf ju baax kon góorgóorlu bu la wóoree ne ëllëg dañ la réglé sa jëf ju baax góorgóorlu de moo tax mu ne indi naka man sànnantu wóolu woon naa ne ani naka man mu laaxi aji daje la dèjà bi sama réglé fu moom kookule fii xeesal mu ngi ci dund raadit bu ñu gërëm bi maanaam mardiya mu ci dund bu ñu gërëm mooy àjjana fii jënaat nekk si àjjana a di nga xaali yëg boo xam ne aji fa ne kawara àjjana joo xam ne utu baa mi ñi kam daa nit aji jege la de àjjana neex gi mu neex bu ko doomu aadama xamoon rek war naa futti bu jaamu yàlla comme li ñu waxoon rek maanaam safara tàng gi mu tàng jar naa tiit ba tax nga jaamu yàlla waaye àjjana yi neex gi mu neex war naa tax nga góorgóorlu jaamu yàlla maanaam àjjana ku ne xam ne tey lekk àdduna yi boo jëlee boo koy lekk foog nga def effort téye xàppati côté bi mu jeex nga xàppati àjjana moom meññal ni mooy ñëw ba ci yow nga xàppati au lieu que yow nga jàllale ko sa bopp waaye meññal moom mooy jàllale boppam bu fekkee ganaar ngay lekk amul jàpp amul dàqee amul suqi amul dara ganaar gi daal mooy ñëw dañ ko defaree ba mu baax noonu la ganaar gi ñëwee amul lekk sa loxo yi di niin sa gémmiñ gi nii ngay xom te nooy gën a lekkee di gën a yëg bànneex di gën a yëg cafka bu dee xam na tey nooy lekk ganaar lu gën a neex ni sooy nooy gën a lekkee rek mu lay gën a sàpp xajana moom nooy gën a lekkee rek muy gën a neex kenn du yàlla nooy gën a lekkee rek muy gën a neex moo tax tubaarkàlla jar na jaamu yàlla nag dégg nga moo tax mu ne meññal ma àdduna xutu fa meññal ma daani du aji jege suuf la ku loo lekk leen wasara boo ngeen naa ànd an ci ndokk nag maa ngi ndokkale ci li ngeen def bi maa ci la nga xamante ni aslaf ñu jiital ngeen ko fi ayaam yi ci fan yi nga xam xaali aji jàll la de mooy bee nekk kàddu léegi nag yàlla tudd na ñi nga xamante ni ñoom lañ joxe seen téere seen wàllum ndeyjoor ak teraanga di ak xewal ga léegi nag muy tudd ñi nga xamante ni ñoom lañ joxe seen téere seen càmmooy ak la ñuy jàngfante téere ba amul otiya daa xamal joxe nga kitaaboo téere bi si maali si càmmooyam fa yokkul dana wax yaa yëgal ne laytu ni yenenti ko la man lam uuta du ma joxe kitaabiya sama téere wala ma addi taxawma maa hisaabiya ana lan may réglé ñoom loolu lay wax ak neexoon sax sama téere bi duñ ma ko jox ndax man de préparé wu moon ne yomal xiyam dina ñëw bañ may hisaab ndax bàyyiwul ko xel moo tax ndax lépp lu bàyyiwul xel rek bu ñëwee beesal yàlla it naa yelanti koon na ñun de yelanti koon ma faatu yàlla it yelanti koon na ma faatu man afaa yomal xiyam ngir ñëw wala ba ma faatu ci àdduna dégg nga waay kaa ne nekk na xaadi bàyyi jàmm xaadi mooy lu passé maa am ni jëriñu maa ngi sama xalal lii dama ñeex xale ji ma yoroon ci àdduna jëriñu ma dara ndax xalaku naa sultaan sama kattan xandi ci man kattan gi ma yoroon ak lay gi ma yoroon jëriñu ma dara kon nag li si xew daal mooy xusoo jàpp leen fa xuloo ngeen gox ko su ma jëm topp jéyi salloo mooy neen ko dugga safara de loolu yàlla yow léegi nag gannaaw ñoom ci caaxaan ngeen nekkoon léegi nag na ngeen ko gëx mooy na ngeen ko ceene su ngeen ko ceenee ngeen yóbbu ko safara ndax boobu mooy loolu mooy pay moo tax mu ne xalaku na sultaaniya sama kattan naa ni ci man kattan gi ma yoroon dégg nga waa ji xalaku na mooy ñàkk naa ko nee na dégg nga waa ji xusuuhu jàpp leen dégg nga waa ji xusuuhu dégg nga waa ji jàpp leen ko nee na fa xuloo ngeen gëx ko mooy ngeen xew loxo ak tànk yi ak dox bi su ma jëlee ma topp jëlee ngay wax sallahu neen ko fa dugal de su ma fi silsilati topp ñu ceene ko ceen ngoo xamante ni saruwaa xasabam saboo na sari juróom ñaar ki xasab la de ngir gudd fas lu ko neen ko sóob mooy ñu dugal ko rek innoo naka moom kaana nekkoon laa yoonu gëmu billaay ci yàlla alxasimi yàlla mi nga xamante ne ko maa gën a de nee na moom lay problème mooy dafa gëmutoon yàlla fii nag dañ lay jàngal mooy kon kii dugg safara li tax njëkk dugg safara mooy jaamuwul yàlla ci nit ñi di jaamoo yàlla jaamuwul yàlla ci mbindeef ci jaami yàlla moo tax ñaari jaamu am jaami yàlla ci nit ñi jaamoo yàlla jaamu yàlla ci jaami yàlla yi
jaamu yàlla ni ñuy jaamu yàlla mooy lan mooy julli waaw xaaj màkka génne asaka jokk mbokk yooyu yëpp am jeex mooy jaamu yàlla si ni ñuy jaamu yàlla moom na deful ko moo tax dugg sawar wala yaxuddu ala ta'am miskin mooy jaamuwul yàlla ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi mooy ngay jëriñ jaami yàlla yi ci li la yàlla dénk ci xel ci xam-xam ci xalal ci lépp rek nga ciy jëriñ jaamu yàlla kon bu fekkee yow dooy jëriñ jaami yàlla yi bu fekkee dooy jaamu yàlla te dooy jëriñ jaami yàlla yi ca pay mooy lan safar moo tax mu ne moom de dégg nga inoo naka moom kaana nekkoon na laa yuminu gëmul bilaay si yàlla alxasim yàlla ñoo xam aji màgg la wala yahuddu te daanu ñaax xalaataami miskin yi ci leer miskin daanu leen leer daanu leer miskin fan lay solo den mi koy ñeel al yow ma tey axu naa fii xam yi mun xarit boo xamante ni daf koy fegal mbiram safara amul de ndax yow man kenn ku nekk si bopp ngay tal boo ma ngay tal keneen nag kenn ku nekk si bopp ngay tal hatta yonent yi sax seen bopp la itam salaa salaam rek la ñuy dem mu naan ummati sama xeet pour tal kenn nag nan la leen mën a xet lépp noonu moo tax jar na bàyyi xel rek naan xëy na nga jëm xëy na ngeen jëm waaw xëy na ngeen jëm waaye góorgóorlu na si jaamu yàlla góorgóorlu si jaamu yàlla xëy na leen jëm ñun ñëpp waaye nag góorgóorlu na ku bëgg a dem aljanna da ngay jaar si yoon wi bu ñu aljanna ku bëgg a dem Dakar da ngay jaar si yoon wi nga xamante ni moo jëm Dakar waaye Dakar laa jëm jaar yoonu Kaolack waaw kon ku bëgg a dem aljanna da ngay nangoo jaamu yàlla moo tax ma ne fan lay tëddee yow xaw na amin wala taamun di caageen ñam mu la nga ne déet ñam rek ila dégg nga waaj ila min xislini ndere dëtt waa safara nee na ñoom ñu dugg safara seen lekk mooy dëtt sa waa safara yi moom la ñuy lekk laa yaakaar du ñu lekk ilal xaati woona laa yaakaar du lekk ngay wax ilal xaati woona ndere way mooy yëf rek fa laa aqsimu du ma waat nag bi maa tub siroona ci li ngeen di gis ba maa laa tub siroona ak lu ngeen gisul ndax lépp loo gis rek am na loo gisul même doomu aadama boo koy xool ni ngay gisee si moom dara xam ne leneen loo gisul si moom dégg nga kon xataa ndox mi ngay naan sax xam na loo gisul si ndox mi dégg nga xataa ndox mi ngay naan xam na loo gisul si moom maanaam lépp loo xool rek am na loo gis am na loo gisul léegi li ngeen gis nag yàlla mën a jaruwaat li ngeen gisu tamit dina jaruwaat dégg nga kon fa laa xam ne maa tub si noonu ba maa laa tub si noonu kon du ma waat li nga xam ne yéen a koy gis waaye nag du ma waat li nga xamante ni gisu leen ko da lay jàngale kon léegi-léeg nga am loo mën a gis léegi la am loo mën a gis dégg nga innahu nag alquran ji xawlu rasulin waxu yonent bi la karim yoo xam aji tedd la nee na alquran waxu yonent bi la maanaam waxu yàlla bu mu jaarale ci làmmiñu salaa salaam karim yoo xam aji tedd la dégg nga karim yoo xam aji tedd la wa maa huwa den alquran bi qawli saa'irin muy waxi waykat nee na alquran bu waxi waykat du luñu wéy waxu yàlla xalilan ñu néew maa lool tuumi noonu ñoo ko gëm ma ne ñu néew la ñu ko alquran wala bi xawli di kaay ngeen wax kaay leen wala bi xawli kaay ngeen ko laal du waxi gisaani kat yi kon alquran du waxi gisaani kat du waxi waykat du waxi njabar waaye nag xal ñu néew nag maa tasakkaroon ñooy waaru de ci alquran nee na alquran ji daal tanti lu ñu wàcce la mi rabbil aalamiina mu tukki ci borom bindee nee na alquran yàlla moo ko wàccee wala taqwala nee na boo waxoon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme li yëfiri da wax nii xale naa fi ñun baara la xaawili léegi seen i wax yoo xam ne ñu ngi koy wax naan alquran du waxi yàlla wala yokk si loo xamante ni bokku ca bu fekkoon da nga wax loolu yow sallallahu alayhi wa sallam la xam naa danañu jàpp minute mbugal moomu bi yem nii ni suñu kàttan su ma la xat-xam naa topp ñu dagg minute mu alwatina bu ñi nga xamante ni moo téye sa xol bi xel la rek waaye sallallahu alayhi wa sallam alquran du si yokk dara du si wàññi dara waaye bu fekkoon na ko def la wax dégg nga konoon danañu la rey rek boobu wax alwatina mooy bu ñi xam moo jokkaloo ak sa xol fa maa min kum xamul si yéen ngaay wax mi aan tukki ci kenn xaalis yéen ko aji làq la wala aji yiir la xaalis ci mbugal moom noonu xamul kenn ku mën a tere yàlla ku yàlla bëgg mbugal mu war laa mbugal am ku mën a tere loolu noonu su nekk xamul wa inna nag alquran la taskitu waaraate la lil muttaqin ñeen ñi ragal yàlla bu innaa naka ñun yàlla lan na xaw mu xam ne am na minkum nag am na ci yéen nit ñi mu kasi bi ñi xam ne ñuy alquran de mooy yëfiri màkk bu inna nag alquran laxasor duñ perte la xalal kaafiri si ñi xam ay yëfir lañ moo tax lu baax rek saa bu ñëwee dana am ñu si jëriñu am ñu si du jëriñu
du lépp lu baax rek ñu ngi jëriñu si déedéet am na loo xamante ni lu baax la wàcc si ay nit te du ñëpp cee jëriñu dafa am ñu si jëriñu am ñu si dul jëriñu nee na alquran nag ñi gëm yàlla ñoom ñu danañ si jëriñu waaye ñi nga xamante ni ay yéeféer ni ko weddi ñoom di si jëriñu moo tax bu inoon naka alquran laxaatu luñ perte la xalal kaafiri ci ñi xam ne ay yéeféer lañ bu inoon naka alquran la xaqul yaqini mooy xaqul yaqini fasa bi na nga sabar bismi rabbika si turu sa borom ala si borom aji màgg la